bismillahi arrahmani irrahim noo ngi sant borom bi tabaraka wa taala di ñaan yàlla jàmm ak xéewal ak mucc yàlla na dotteeku ca sunu sang ba sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moom ak ñi gëm ci waa këram ak i saabaam ak képp ku topp seenu yoon ba saa di taxaw bu loolu wee noo ngi leen di nuyu nuyub lislaam di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki jullit yi noo ngi sant mboolem ñi nga xam ne ñooy teewlu kàddu yi nga xam ne noo ngi koy addu ci daara ji ak ci bitti daara ji di sant sunu mbokk mi nga xam ne moo wubbi waxtaan wi nim ko leerale jot na ci lël bi nga xam ne moom la ñuy taxawal di ci leeral taxawaayu lislaam ci christianisme te mooy diiney nasaraan yi nu jox ñu ti ab tomb boo xam ne bu ama am solo la ñu lay taaye ko lël bi te mooy ngëneelal lislaam ngëneel li nga xam ne lislaam am na ko waaye jagle yi nga xamante ne lislaam da koo jagoo nga xam ne amul jenn diine ju ko jiitu woon joo xamante ne am na jagle yu mel noonu waaye itam folli gu lislaam folli mboolem loo xamante ne diine la joo xamante ne borom bi tabaraka wa taala wàcce woon na ko ci ab yonent yónni ko ci aw xeet ci aw nitam kon tomb yooyu mooy yi nga xamante ne tey fas yéene nañ ko waxtaane ñetti tomb la xam naa li nu xam ci waxtaan yu mel nii mooy tomb bu ne nit ki beral ko wax ju ci jëm mu jagoo ko waaye yàlla dafa dogal ñetti tomb yi yépp mboolem firnde loo xamante ne tànn nañ ko indi ko ngir waxtaane ko firnde loole day tegtale ñetti tomb yépp bu doon fukki firnde la tànn nañ fukki firnde boog yoo xam ne mooy firndeel ñetti tomb yi tomb bu ci ne da koy firndeel xanaa ba mu des benn te benn booba boo ko settantalee da ngay yëg ne day firndeel ñetti tomb yépp kon incha allahu taala noonu la ñuy toppee firnde yooyu mbokki jullit yi lislaam ji nga xamante ne moom la ñuy waxtaane mooy diine ji yàlla jox sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam buñ ne ngëneelal lislaam ak i jagleem ak folli gu mu folli diine ju ko jiitu woon liñ jublu ci lislaam mooy diine ji nga xam ne moom la yàlla wàccee ci sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy taxa texe tey ak ëllëg te yàlla reconnaîtreul jeneen diine judul jooju ginnaaw bi ko yàlla yónnee moom yonent alayhi salaatu wassalaam comme ni nga xam ne dana ko leere ci biir waxtaan wi kon lislaam jooju moo tax ñuy wax buñ ne ngëneelal lislaam nag mooy ay jagleem rek yi nga xamante ne yu rafet la yoo xam ne da koo jagoo jeneen diine bokku koog moom moo tax war nga gis ne baatu ngëneel beeg baatu jagle gi daanaka sorewuñu benn lanu comme ni nga xam ne dana ko leere ci biir waxtaan wi kon ginnaaw bi ñu xamee lislaam mooy lan mooy diine ji yàlla jox sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy tax a texe tey ak ëllëg dañuy ñëw ci firnde yi nga xamante ne mooy firndeel ni diiney lislaam am na ay ngëneel yu rëy yu mag yoo xam ne jeneen diine amu ko waaye am na ay jagle yu rëy yoo xam ne jeneen diine amu ko waaye moo folli jëpp diine joo xamante ne jiitu woon na yàlla di yónni yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam te yàlla gërëmul jeneen diine judul moom te mooy taxa texe tey fii ci àdduna mooy taxa texe ëllëg yawmal qiyaama dugg aljanna yàlla ñu ko borom bi tabaraka wa taala boole defal kon firnde li nga xamante ne moo jëkk ji wane ne lislaam am na ay ngëneel yoo xam ne jeneen diine amul ngëneel yu tol noonu
am nay jagle yoo xam ne moo ko jagoo wallis jeneen diine ak nasaxal gu mu nasaxal mboolem diine ju ko jiitu woon folli ko firnde lu njëkk li mooy waxi borom bi tabaraka wa taala ji muy wax ni al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum nicmati wa raditu lakum al islaama diina keroog bi yonent bi woote Madina fukki at ca fukkeelu at ga mu dem aji nga xam ne mooy ajug lislaamam moom la njëkk a def ci aj ginnaaw bi ko yàlla yónnee moom la mujj a def muy ajug tàggatoo ga ci bisub ajjuma mu taxaw ca Arafa ci la yàlla wàccee laaye ji yàlla ne tey seen diine ji mooy diine lislaam matal naa ko mat na sëkk kon loolu ngëneel la lu rëy loo xam ne diine lislaam am na ko loolu mooy lan mooy diine ju tol ne lislaam nga xam ne mooy taxa texe tey ci àdduna ak ëllëg yowmal qiyaama bu yàlla di wàccee attey ndànk-ndànk bam ne mat na diine ju toll nii di xéewal gu toll nii dem ba mat googu mu mat di loolu ngëneel la lu rëy ndax lépp loo xamante ne luy jariñ la ca mat moo ca gën te lislaam dafa mat mu nekk ngëneel lu rëy ci mat gi mu mat waaye mu nekk ngëneel lu rëy it ñaareel bi ci ki ko mottali mooy yàlla sunu boroom mu mat mi moo mottali lislaam def ko diine ju mat gi lislaam mat nag dafa mat ci ay atteem amul lenn loo xamante ne lu am la ci àdduna wala luy ami lu dul ne lislaam andi na ca atte te atte bu ca lislaam andi mooy atte ba gën a jub mooy atte ba gën a baax tey ak ëllëg moo tax yàlla ne wa man ahsanu min allahi xukman kan moo gën a rafet yàlla ab atte te yàlla moomu nga xamante ne moo gën a rafetub atte mooy kii wàccee diine lislaam ci sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy ay atte yooyu moo xam wax la moo xam ci jëf la aju moo xam ci pas-pas la aju mooy la gën a jub mooy la gën a baax waaye mat gu diine lislaam mat yi aspect boo mën a jël wet goo mën a jël ci àdduna diine lislaam da caa mat sëkk moo xam ci politique la moo xam lu jëm ci wàllu économie moo xam lu jëm ci wàllu social moo xam lu jëm ci diggante nit ki ak moroomu nitam ci wàllu jëflante gu mën a doon moo xam lu dox diggante nit ki ak boroomam moo xam sax lu dox diggante nit ki ak boppam lislaam yooyu yëpp bàyyiwu ci dara mat na sëkk waaye mat googu waxtu wu mën a doon jamono ju mën a doon diiney lislaam ak matam ci ay atteem day feeñ ci jamono jooja amul jenn jamono joo xam ne dana raw diiney lislaam ba nga xam ne diiney lislaam attewul lay dox ca jamono joojee naka noonu matuk diiney lislaam dafa lamboo mboolem palaas béréb boo mën a dem ci àdduna diiney lislaam atte na lay dox ca béréb boobee moo xam wax la moo xam jëf la moo xam pas-pas la moo xam jëflante la bu jëm ci wet gu mën a doon comme niñ ko waxe woon waaye matuk diiney lislaam dafay feeñ ba ci jëmm ju ne jépp jëmm ba ci bàyyuma yi sax diiney lislaam dafa atte ay atte mu dox diggante nit ak bàyyuma yii lore mu araamal ko ci bàyyuma yi ne bu ko kenn lekk am na yoo xamante ne sax dani bu ko kenn yar ndax loraange ga ca ne waaye kenn du lor bàyyuma ci ay teqale yoo xamante ne yu xóot la bàyyiwul dara moo tax kenn ci saaba yi muy Salmaan al Farisi radiyallahu taala anhu dees koo masa wax ne ko yéen di seen diine ji jàngal na leen lu ne ba nu nit di demee ca wana wa sax seen diine ji da leen koo jàngal
mu ne leen waaw diine ji jàngal nañu loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngal nañu ne ku nekk ci wanag di dem wanag di faj sa aajo bul jublu penku bul wan penku gannaaw maanaam bul wan kaaba gi kanam bul wan kaaba gi gannaaw nga xam ne lislaam bàyyiwul sax nit ki naka lay demee ca wana wa kon lislaam diine la joo xam ne ju mat la sëkk waaye mat sëkk nag ci ak pay ki jëfe diine lislaam yàlla dencal na ko pay gu rëy te mooy aljanna ak pay gënta mat aljanna te kii dem aljanna mooy ki tënku ci diine lislaam loolu dana feeñ ci biir waxtaan wi kon diine lislaam bàyyiwul dara waaye diine lislaam yemut sax ci jullit bi digganteem ak boppam wala digganteem ak moroomi jullitam waaye ay atteem mat na ba matale sax naka lay jëflanteeg ñi nga xam ne duñ ay jullit ñi nga xam ne duñ ay jullit moo xam juif lañ moo xam ay chrétien lañ moo xam ku gëmul dara ak kum mën a doon l'islam jàngal na la nan ngay jëflanteeg moom bu dee dañuy joxe misaal ci ñi nga xam ne ay chrétien lañ mathalan l'islam daganal na jullit bu góor bi takk ci ñoom ku jigéen def ko soxnaam nga xam ne relation bu dëgër kon dox na seen diggante boo xamante ne ci maandu te la tege ndax diiney lislaam laa shakka ne comme ni muy feeñe ci waxtaan wi mooy dëgg mooy tax a texe tey ak ëllëg te góor moo ëpp pouvoir jigéen mu daganalal jullit bi nga xam ne góor la nga xam ne moo ëpp pouvoir jigéen mu takk ca ñoom jigéen def ko soxna donte dafa des ca seen diine bu dee charte ya daje na comme ni ñu ko waxee muy nekk ku sangewu bu ko defee yàlla mën naa dogal xolam wuy si wooteb yàlla mu dugg ci lislaam wala njaboot ga cay jóge yàlla dogal ñu nekk ay jullit ñoom ñëpp ñu daal di mucc ci sawara waaye bu dee réew moo xam ne sax loi l'islam moo fay dox ñi nga xam ne duñ ay jullit nekk ay chrétien wala ay juif l'islam may na leen ñu ne fa ci condition yi nga xamante ne moom la l'islam teg kenn du leen tooñ kenn du leen def naka sudul noona ñu des ca seen diine ku ciy dugg ci l'islam sa teeyug bakkan nga ciy duggee kon diine jii de diine ju mat la waaye diine ju maandu la même yéefar bi nga xamante ne sax ab yéefar la boo xam ne gëmut diine jenn ju jiitu l'islam avant yàlla di yónni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam l'islam wax nanu nan la ñuy jëflanteeg moom lii diine ju mat dong moo ko man te amul jeneen diine ju mel noonu yoo xamante ne boo demee ci seeni téere fekk fa atte yu mate nii yu leere nii yu maandoo nii ki nga xam ne ab yéefar la mën naa nekk ci réewu jullit ñi réew moo xamante ne l'islam a koy atte nekk faak jàmmam nekk faak salaamam ngir lan ngir ne dafa sàkku ñu fat ko ci sécurité l'islam day sécuriser yéefar boobu donte nekkul ci diine l'islam donte l'islam mooy atte moo yor pouvoir moo tax yàlla ne wa in ahadun min al mushrikina stajaaraka fa ajirhu xatta yasmaa kalaam allah képp koo xamante ne ci bokkaalekati yàlla yi mooy ci yéefar yi sàkku na ngir nga fat ko ci seen dëkk yéen jullit ñi nee na nang ko fat ngir mu dégg sax wax yàlla ji ngeen di jàng ngir yàlla mën na ko musal ci sawara bu duggee ci lislaam même bu duggul ci lislaam it na ngeen ko fat nee na fa ablighu ma'mana ba sécurité ba mu doon sàkku ci yow nga jox ko ba mu yegg fa mu jëm wala lam doon dox jeex mu ñibbiwaat fa mu dëkkoon ji diine moo maandu ji diine moo mat ki nga xam ne nag dafa am accord yéefar la waaye dafa am accord ak jullit ñi lu mel ne mathalan ambassade yi nga xam ne moo nekk ci réewi jullit ñi tey ak ñi nga xam ne ay réew lañu yu am ay accord ak réewi jullit ñi seeni citoyen ñëw ci réew yi ngir faj seen aajo ju mën a doon moo xam commerce la moo xam liggéey la bu mën a doon ñooña kenn sañu leen a def wala nga wax leen naka sudul noona
dañ leen di bàyyi ci seen sécurité ñu dund ak jullit ñi ndax accord bi dox seen diggante. l'islam sax dafa tëkku jullit boo xam ne dafa dem ci ñooñu nga xamante ne duñ ay jullit te am accord ak jullit ñi wala seeni réew am accord ak réewi jullit ñi bañ nekk ci réewi jullit ñi nga ñëw di leen rey yow en tant que individu ci jullit ñi. l'islam dafa tëkku kooku ne kooku xeetuk aljanna du ko xeeñ. jullit boo xam ne dafa gis ku mel noonu ci yéefar yi mu dem rey ko yonent bi nee na man qatala muahadan lam yarah raihat aljanna. nee na koo xamante ne dafa am accord ak jullit ñi ci yéefar yi nekk ci réewi jullit ñi nga ñëw yow jullit bi rey ko yonent bi nee na yow jullit boobu ko rey kookee xeetuk aljanna du la xeeñ. muy tëkku gu rëy ndax aljanna jullit bu nekk da nga faa bëgg a dugg. mooy mébét mu rëy mi ngi gën a mébét yonent ne la xeetuk aljanna du la xeeñ ngir jullit ñi bañ a dem di def lu mel noonu. kon diine ci diine ju mat la. waaye wax gi yàlla waxit ne wa atmamtu alaykum nicmati xéewalug lislaam gi mottali naa ko ba mat sëkk. loolu ngëneel gënu koo rëy waaye ak jagle it gënu koo rëy comme niñ ko waxe woon ci tomb bi ko jiitu mooy mat gi diine lislaam mat. xéewalug lislaam kon mooy xéewalug yàlla gi gën a rëy. xéewalug yàlla gi gën a rëy nag yàlla andi ko jox la ko def sa xol nga gëm ko nekk ci biir diine jooju loolu ngëneel gënu koo rëy. waaye yàlla jël xéewal googu daal di koy moomale boppam muy ak xéewalam nga xam ne loolu day wane tedd gu xéewal googu tedd ak rëy gu mu rëy. ngëneel lu rëy la loo xam ne yàlla moo ko def ci diiney lislaam. kon ngëneel la waaye ak jagle la. yàlla teg ci ne wa raditu lakum al islaama diina gërëm naa lislaam mu nekk seen diine. kon yàlla diine ji mu gërëm nit ki di ci jaamu yàlla ngir yegg ci ngërëmal yàlla mooy diine lislaam. lii de ngëneel gënu ko rëy waaye ak jagle la gu rëy ndax jeneen diine ginnaaw bi yàlla yónnee sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam judul diine lislaam yàlla gërëmu ko. wa raditu lakum al islaama diinan yàlla nee na lislaam laa gërëm mu nekk seen diine. yàlla ba muy wax ñan lay waxal mboolem xeetu sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam. amul jenn diine joo xam ne ginnaaw bi yàlla yónnee yonent bi yàlla gërëm na ko judul lislaam. kon lii ak jagle la gu rëy. lislaam dong moo am jagle gi waaye ngëneel la loo xam ne lislaam it moo ko jagoo waaye day wane nasaxal ak folli gu lislaam folli mboolem diine ju ko jiitu woon. ndax diine yooya wala baloon na ba ko yàlla yónnee yonent comme diine juif yi mu yàlla yónni yonent yàlla Muusa ak diine chrétien yi yàlla yónni woon yonent yàlla Isa di Jésus Christ jamono ba leen yàlla di yónni ca seenu nit ñoom diine ja wala baloon na. waaye ginnaaw bi yàlla yónnee yonent bi alayhi salaatu wasalaam lislaam dafa ñëw folli diine yooye yëpp yàlla ne diine yi lislaam ji képp léegi moom laa gërëm mooy diine. te yonent yàlla Muusa ci aw nitam lañ ko yónni woon paa ci nit ñëpp. yonent yàlla Isa muy Jésus Christ ci aw nitam la ko yàlla yónni woon paa ci nit ñëpp. yonent bi nag comme ni nga xam ne dana ñëw yàlla ñëw yónni ko ci nit ñëpp ci waa adduna ba adduna di tukki. keroog bi ko yàlla yónnee ba ni addunay tukkee moom la yàlla yónni ci nit ñëpp te diineem jooju mooy diine ji yàlla gërëm. wa raditu lakum al islaama diina. kon lii mooy firndeel lislaam folli na jépp diine judul moom. kon lii mooy li nga xamante ne mooy firndeelu njëkk lii wane ni lislaam ngëneelam rëy na ay jagleem moom képp a ko jagoo ci mboolem diine ju nit di jaamoo yàlla waaye lislaam folli na jépp diine joo xamante ne jiitu woon na yónni gi yàlla yónni yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.